bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah summa salaatu wa salaamu ala ashrafil xalq sayyidina wa xabibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi tanaadi ixwatal aizat almustamiina walmustamiaat bi izaatikum Sud FM seen rajo nuhayyikum bi tahiyatil islaam tahiyatan min indillahi mubaraka wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi saxoo di ànd ak ñun ci seen rajo Sud FM 98.5 ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax kàddu gi nu yàlla boole muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci réew mi jàmm ci àddina wi jàmm fépp fu jullit di yeewoo ñi ci kër yeeg hôpitaux yi tey sooxaale jàngoro ñaan yàlla mu saafara leen ñi ci xat-xat yàlla génne leen ca ña caabi féete gannaaw njumte yóbbu leen fa faatunu bakkan yàlla génne leen delloo leen seeni njaboot fa lañ leen soxla ñi dawlu ji yàlla yërëm leen xaare leen aljanna ñi ca bitim réew picc maa ngi ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf yàlla na yàlla dolli leen aar sàmm leen sutural leen wéral leen wërsëgal leen ba delloo leen jàmm ci seen njaboot yàlla mën na ko yàlla def sant ñëpp gërëm ñëpp dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaan muy jotaayu koor fii ci Sud FM seen rajo 98.5 mbokk yi démb gis ngeen ne ñëwoon nañu ak yéen ci fondation wu doomu aadama di fondewu ci diggante muy ñaari couple ñu ñëwoon ak yéen nag ci ñaari couple yi nga xamante ne ñu ngi dund ci weeru koor waaye ci lu dul weeru koor naka lañu war a comporté woo jullit bi nga xamante ne bëgg na dund diinam naka la war a comporté woo ci ménage bi nga xamante ne mang ca loolu nag ñu xuusoon ci dinañu jàppaan mbax na waaye dinañu ñëwaat gannaaw ñaari couple ya bi nga xamante ne yàlla boole na leen kenn ku ci ne yaa nga jóge fa nga jóge kee nga jóge Saalum kee ngi jóge Ndakaaru ñu dox daje kee nga jóge Fuuta kee nga jóge Casamance ñu dox daje kee ngi jóge Mali kee ngi jóge Sénégal ñu dox daje couple yi fasantikoo di ay doomi jullit ñu war a dund seen diina waaye war a fonde foyer googu nag ci la ñuy ñëw tey gannaaw ba leen yàlla boole yàlla war ca nar ca rotal njaboot googu gu juddoo il faut que ñu yar leen buñ leen yaree ñu màgg il faut que ñu jàngal leen il faut que ñu digal leen il faut que ñu teg leen ci yoon bu ñu
naree jëriñ penc mi ëllëg. loolu nag njaboot googu ci la ñuy ñëw tey. njaboot gi nga xamante ne fonde na fa mu war a fonde diggante ñaar, tabarakallahu mu génnee ci min bayni sulbi wa taraib, te kaka def innahu ala rajihi la qadir. maanaam ki nga xamante ne jóge na ci waajur wu góor ak waajur wu jigéen ca place yooyu ñu jógee, yàlla dénk leen ruhum muy butitu njurukaay, doom ja laxasu ca ba yàlla appal ko app bi mu war a génn, mu war a génn nag, war a génn ñu war ko préparer. njaboot googu ñu war ko préparer. tabarakallahu bu dee njaboot rek ngir am njaboot, lu ne mën na am njaboot, waaye boo amee njaboot noo koy toppatooyee, noo leen di yaree, loolu la ñuy xool ci nit ki, fa la ñuy gën a lantee. sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy dégluwaat, ki nga xamante ne moom mooy ki nu yàlla wax ne wa in tudiu tahtadu, ku ko topp rek su boobaa yoonu njub wa ci ngay soobu. ku bëgg a baax rek toppal yonent bi. gannaaw ba nga xamante ne nit ki ëmb nañ ko juróom-ñeenti weer, tabarakallahu guddi ga walla bëccëg ga muy juddoo, bés boobu ak guddi googu walla bëccëg googu, waxtu yooya nekkoon waxtu yu jafe ci waajur wu jigéen. ndeysaan summa abrazahu, gannaaw bi mu ko yombalee fa mu nekk fa fi qaririn makin ila qadarin maalum fa qaddarna fa ni'mal qadirun. yàlla dencoon ko ci place wu am sécurité. mbokk yi, ruumu jigéen ban place moo ko ëpp sécurité ci kaw suuf? waaye nit ka nekk na ca ba bés ba mu war a juddoo jot, mu war a génn, yàlla génne ko nag, waaw, bi ni'matihi, ci xéewalam ak mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala, mu génne doom ja. ñu ne lan la ñu làmb, góor la am jigéen lay doon, ñu làmb ñu ne góora, wala ñu làmb ñu ne jigéena. foofu it sew sawa ngi fa, ndax am na ñu melowoon ci melokaan woo xam ne buñ leen wërsëgalee góor ñu bég, buñ leen wërsëgalee jigéen ñu ñëggal kanam. yàlla ne bu leen nuru ñooña, waaw, bu leen nuru ñi nga xamante ne iza bushira ahadukum bima daraba lirrahmani masalan zalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim. bu leen nuru ñooñu, ñoo xamante ne bés bu ñu amee doom ñoom daal na doon góor rek, waaye bu dee jigéen rek ñu ne teg na ma gàcce. la ilaha illallah. mbokk yi, xëy na loolu la yàlla topp tey ba tey jigéen ñi, doom yu jigéen ëpp nañu njëriñ doom yu góor yi tey, ndax nañuy dawee gàcce li nga xamante ne taxe woon nañ leen ko, ñu koy daw di ko daw ba tey boo demee ci njàngukaay yu bari, muy l'école ya muy daara ya, jigéen ya nañuy góorgóorloo raw nañ ci góor ñi. kon yaakaar naa ne foofu battre nañu record ñoom soxna yi, yàlla na yàlla barkeel leen. ko weddi boo demee tey ca Poroxaan nga fekk fa tabarakallahu maam jaara ya, turandoo jaara ya, ñooñu ñuy référence, ndax seen turandoo doonoon référence, ñu ñëw tey nekk ay référence. ñëpp yiw, ñëpp jàng alquran, tabarakallahu boo leen gisee macha allah.
noonu ngay demee ci kër goo dem rek fekk fa macha allah ñoo xamante ne ay soxna yu jàmbaare. loolu mbokk yi, am nga doom, jigéen la am góor, bul ci calculer lu la yàlla may ndax jigéen la am góor ban moo ci nangam, déedéet. jigéen dina ëpp njariñ góor. boo seetee tey ci jamono jiinu ne sunu njaboot yu góor yi ak sunu njaboot yu jigéen yi, xayma ko fa rek, yërmande gi ñuy am ci waajur ñan ñoo ko ci ëpple, di nga mën a jàngat xam. moo tax njaboot yu góor yi war nañu góorgóorlu, ndax ñoom lañ tuddee ay góor. war nañu góorgóorlu ci seeni waajur, ndax nag waajur kat njaboot gannaaw bi la yàlla dénkee waajur, ndax yàlla ne wa wassayna linsaan la wax bi waalidayhi. waaw yàlla nee la dama laa dénk say waajur, dénkaane nag koo wóolu. ndeke yàlla wóolu na leen ba dénk leen waajur, kon war ngeen góorgóorlu. waaw ku yàlla wóolu ba dénk la sa ñaari waajur, waay war ngaa góorgóorlu. njaboot googu nag nga fekk góor la am jigéen, ñu ne noo koy tuddee, nga ne tudde naa ko diw. waaw gannaaw tudde ga nag yar lay doon. waaw yar lay doon, yara ciy topp. yar gi nag mbokk mi naka lay demee ci gannaaw bi nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moom ci njàngaleew yenentam ngay topp. yenent bi doon wax ne ma naxala walidun waladuhu afdalu min adabin hasan. waaw cadeau wooy defar sa njaboot, cadeau anniversaire, cadeau ngénte ko, cadeau xewal ko, loolu yëpp amul cadeau wi gën a rëy yar ko yar wu baax. yar sa njaboot yar wu baax. yar wu baax nag buñ ko waxee tabarakallahu mooy jàngal ko. waaw mooy jàngal ko, jàngal sa njaboot, fexe ba diina gi nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala digal nga dund ca, nga dundal ci sa njaboot, yar leen ca, bañ leen bàyyi ñu yaru yaroo feneen. ndax bu leen keneen yaree rek su boobaa li nga bëgg ci sa njaboot doo ko am. waaw li nga bëgg ci sa njaboot doo ko am. kon boo bëggee am li nga bëgg ci sa njaboot am ka, fexeel nga yar ko yarub diina, jox ko turu rafet, turu baax. waaw loolu yi dafa am solo, ndax tur dafay jouer ci doom joo xamante ne tuddeewoo ko turu baax, bul yaakaar ci moom baax. waaw bul yaakaar ci moom baax. Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, waajur doom ñëw na ci moom, waajur sax moo ñëw ci moom di jooytu diggante mag njabootam, maanaam moo ko jur, waaw moo ko yar, moo ko nangam, waaye daal doom ji du ko defar dara. doom ji nag dafa màgg, ndax doom ji su màggee rek gërëm mbaa mu xalab. doom ji bu mu màggee abandonné waajur wa ñëw di ko jooytu ci Seydina Omar. Seydina Omar woo doom ji ne ko nag du noonu. waaw du noonu, kii sa waajura, sa waajur danga ko war a toppatoo, danga ko war a jox cër. waaw yedd ko ba pare mu ne ko ndax mën naa wax, mu ne ko jox nañ la kaddu. mu ne ko kii de sama waajura, waaye li ñu sëq rek mooy andi na ma ci àddina, loolu daal lañ sëq, li ci des nag
mooy benn bi ma àndee tuddewuma turu baax ñu ne moom la tuddee mu ne gunóor la ma tuddee jàlla ala ah mu ne loolu kéemaane na kat gunóor ah mu ne beneen bi mooy tey fi ma yaroo ñépp ma doon tooñ sama tur wi waaye dem naa ba yaru wi ma yaru ni ma mel yépp mooma bu dee mel naa nu safaanu mooma lim ko ci sikk yi mu am naamar mujje woo waajur wa ne ko danga ne sa doom ji moom moo la ñàkkee teggin gàddaay la mu ne ko déedéet yow mi yaa gàddaay sa doom yaa ñàkkee teggin sa doom ndax doom nawle la loolu daf lay jox kene sa doom yar ko yaru baax jàngal ko defal ni maam Seydil Hadj Malick defoon ci Baay Abdu mu koy jox Sëñ Adi ci li ñu mag ñi nettali nee na ñaar laa soxla ci moom muy yar ak xam-xam mu ne ko ñaar yooyu nag bu ci benn mënee ñàkk yar wi bu mu ñàkk waaw même bu amul xam-xam na am yar waaye kenn ku ci ne seede na ne Baay Abdu boole na ñaar yépp masha Allah ba tax na Yonent sallallahu alayhi wa sallam digal na waajur mu defal doomam cadeau wu gën a baax nag mooy yar ko yar wu rafet waaw yar ko yar wu rafet yar wu baax loolu yéen it mu koy gënale ci gën sax sarax woo xamante ne danga dajale gëtt ba mu fees alal nga saraxe ko nee na yar sa doom yar wu baax yar wu rafet moo ko gën moo tax muy wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci wane na ne doom nawle la akrimu awlaadakum wa ahsinu aadabuhum maanaa teral leen seeni njaboot akrimu teral leen nag du yafal leen de teral leen ba mooy fexeel ba ñoom ñu tedd fu ñu demee siggi bu ñu sëgg mukk waaw am nag doom yoo xamante ne dañuy am fierté ci seeni waajur waaw dañuy am fierté ci seeni waajur waaw bu ñu jàkkaarloog seen yaay walla seen baay dañuy am fierté que kii moo leen jur doom yi dañuy mel noonu moo tax waajur loolu nga war a jéem a gañe ci sa njaboot fexeel ba sa njaboot fan la am fier ci yow waaye bul fexe mu ragal la walla mu lay noggatu déedéet moo tax bul ñàkk fayda ci kanamam ndax doom yaakaar na ne waajurama gën ñëpp ak nu mu mën a mel jàpp na ne moo gën ñëpp moo mën ñëpp waaw loolu doom ju ne noonu la mel loola war a tax nag nga góorgóorlu ci say njaboot tabarakallahu nga fexe ba ñoom ñu fan la nga fexe ba ñoom ñu ñee la ngir sa comportement ngir ni nga mel même ci biir kër gi ni nga war a mel ak ñoom bul xëy rek solu na la neex nekkee na la neex ci kër say njaboot di la wër yenn saa yi nga ànd ak ñoom ca tefesu géej ya sumeeku comme ñoom waaw loolu yiwul waaw loolu dafa am lu muy jouer ci doom day tax doom dootu la respecter dootu la wegati parce que daf lay jàpp rek comme na muy jàppee ñëpp rek noonu la lay jàppee loola war a tax nga war a góorgóorlu foofa moo tax akrimu awlaadakum loolu bokk na ci teral say doom loolu bokk na ca fexeel ba ñu am fierté ci yow ba buñ leen ne diw mooy sa waajur
waaye duñu ne accam. waaw waaye ki ci rawati mooy sa yaay ndeysaan, ki ci rawati mooy sa yaay. yàlla subhanahu wa taala ci suratul Luqman laay 14 mu ngi fay wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn waaye wa fisaaluhu fi amayn anushkur lii wa li walidayka wa ilayya al masir. sadaqallahu al azim. yàlla mu ngi lay wax foofu ne dénk naa la sa ñaari waajur ndeysaan, yow mi doom dénk naa la sa ñaari waajur bi walidayhi. waaye ca saasi rek dafa jubal ca yaay ja ne xamalatu ummuhu. waaw xamal li la sa yaay defar, li la sa yaay defal xam ko. juróom-ñeenti weer la la ëmb. waaw dafa la xamalahu wahnan ala wahn ndeysaan, ba mu lay ëmb ndeysaan ci la tàggook wér. ñu tuddee ko jigéen ju wérul. moo ne du ñàkk xel, moo ne du ñàkk wéru yaram comme nenn ñi, waaye tax na ba ñu tuddee ko, yow yaa tax ñu tuddee ko jigéen ju wérul. moo tax wax na la wax ndeysaan, doyadi ca kaw doyadi. la mënoon mënatu ko, la mu attoon noon attanatu ko, yére la mu doon sol jotatu ko. loolu yépp kan moo ko waral? yaa nekk ci biiram. nekk ci biiram it yemoo ca, waaye ca ngay dund. looy def ca biiram nga koy defee. noo toll, xoolal ni nga toll tey, nga xool sa waajur yi nu mu toll tey ci tuuti, waaye na nga ko ëppee, waaye teewul ci biiram nga jógee de. kon loolu war nga di ko bàyyi xel saa su ne. waaw di ko wegee loola. waaye balaa muy tàggoog yow ñaari at dina nekk ak yow moom yaay, diggante la kilifa ga waxoon démb muy ñetti baat ya, boot bàcc xawma ak lan. waaw boot bàcc am na beneen bu mu ci teg. yooyu yëpp ci diggante boobu sa waajur mu ngi ci nekk ak yow, muy sa yaay. ñaari at yi moom yéen ñaar dong la ndeysaan, ba mu lay ëmb, bu la ëmbee nga judd ci juróom-ñeenti weer, mu lay nàmpal ñaari at yi mat walla at ak juróom benn weer ndeysaan, nga dem ba ñaari at yi mat nag ci ngay mata gannaaw raam ba di jóg di daanu, ñii dëgër tuuti jóg di doxantu, teewul du tàggoog yow. waaye gis nga feral ga foofu lay yem, ndax ñaari at fer jot na ca, at ak juróom benn weer fer jot na ca ci ñi nga xamante ne yàlla may na leen dëgër laay ci wàllu jëm. buñ ko amul nañu nàmp ba ñaari at. wa fisaaluhu fi amayn. waaye yàlla ne kon nag boo amee jom, anushkur lii wa li walidayka te wa ilayya al masir. boo amee jom nag war nga ma sant, waaye sant say waajur. fi ñu jaar ak yow ba nga toll nii, nga mat nekk xale wu góor, nga attana dem guddi reere ji ay ñam yu neex, bàyyi say waajur, xamoo ndax lekk na ñoom lekkuñu, xamoo ndax tëdd na ñoom tëdduñu ndeysaan. yooyu dinañ ci ñëw li ci yeneen bi digle, ndax yooyu yëpp gravité ngi ca ci diggante waajur ak jaboot. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba léegi yow mi waajur lay waxal, jëkk waxal balaa muy wax ak doom. waaw ci na nga war a comporté woo sa digganteeg sa njaboot, nang leen war a yaree pour ëllëg ñu mën a jariñ. tabaarakallahu alayhi salatu wasalaam muy wax ne an nazaratu ila al awlaadi bi shukrin ka nazaratin ila wajhi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. ne xool bi ngay xelmet di ko xool sa njaboot, di ko xoolin bu ànd ak sant yàlla. waaw
ànd ak sant yàlla yenn saa yi nga xool sa njaboot xam ne kii yow a kii moom yow a waaw nee na xool googu nga koy xool moom njaboot ga dafay bokk ci sant yàlla subhanahu wa taala waaye sax yaa ngi mel ni kuy xool xarkanam sa yenent sallallahu alayhi wa sallam waaw ka nazari ila wajhi nabi kon ndekete doom di ko xool bëtu ñeewent di ko xool bëtu sant yàlla gis ne yàlla indil na la koo xamante ne boo fi jógee ëllëg mën na fi yàlla mën na ko fi dundal ay at ñenn ñi dinañ fi dund seeni sët dund njaboot dund waat fi ba seeni sët ñu ne ñooñu diw mooy seen maam sa tur di dund waaw sa tur di dund sa gannaaw waaw ki la ko nar a may mu ngi noonu nga jàkkaarloo préparé ko boo ko bàyyee mu nekk solaar mu nekk yenn melokaan yi su boobaa sa bopp nga ko def sa bopp nga ko def waaw ndax ëllëg boo fi jógee dañu naa mu ngi noonu waaw doom jëwatit waaw ni ko sunu góor ga doon waxee yal na yàlla yërëm ko góor gi Pape Seck ba tax na yooyu yëpp dafay jara bàyyi xel doom jëwatit am na ñu koy wax ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni waajur war a yare njaboot muy wax ne akrimu awlaadakum fa inna karamatul awlaad sitratun min an naar waaye teral leen seeni njaboot wax naa la luy teral luñ ci nam du jox muy lekk du xont teral googu du xont waaw am na ñoo xam ne privilège àddina amul lu ma ko defalul lu ne defal naa ko te boo ñu la laajee loo ko defal mooy jox nga ko mu lekk jox nga ko mu naan dëkkal nga ko lu mu bëgg ci matériel àddina yaa ngi koy may loolu du defal yooyu bokk na ci yi yàq njaboot ndax xale yi tey xale woo jël jox ko woto amul permis amul nangam ku mu neex walla fu mu jaar yàq xale woo xamante ne defal nga ko lu ne am kayit yu mat di tukki nu mu ko neexee fu ko neex fréquenté lu ko neex dugg xam nga kooku bu dee yow da nga jàpp ne defal nga ko lu ne mooy yàq nga ko yow waroo wax ne defal naa ko lu ne da nga war ne yàq naa ko ndax xale kenn du ko miinal privilège ak ay alal xale comme militaire dafa war a jàng luy jafe-jafeek métit jaar fu mu war a jaar ba ëllëg bu ca jógee tabarakallahu day nekk koo xamante ne day honoré réewam honoré ay waajuram waaye sagal fameem xale boobu lañ la wax akrimu bi mooy la ci jiitu wax naa la ci yow lay doon sa comportement diggante seen diggante sa comportement sa diggante ak moom ndax bu ngeen nekkee nooy mel ngay nekk kilifa walla da ngay nekk surga ci kër waaw di sol ay sorti fu ne ngeen di ànd fu ne muy gis say cër waaw di wax ay kàddu yu ñaaw ci kanamam muy dégg xam nga loolu du honoré sa njaboot loolu mooy tëddandil sa njaboot di nga tax sax ñuy tooñ sa njaboot walla di ko wax kàddu yu ñaaw te fekk yow yaa ko waral yow da nga sag sa njaboot lu jara bàyyi xel la akrimu awlaadakum yent bi nee na inna min karamatil awlaad bokk na ci teral sa njaboot sitratun min an naar li lay sutural ëllëg ci safara waaw lu lay sutural ci safara ëllëg sallallahu alayhi wa sallam ba léegi yow mi waajur yaa fagg woon njaboot yow lay njëkk a waxal balaa muy wax ak doom ji ma ngay wax ak yow ba léegi ci ni nga war a yare say njaboot sallallahu alayhi wa sallam fexeel ba jàngal leen fexeel ba bu ñu réer fexeel ba ñoom ci seen bopp ñu nekk njaboot gu baax
loolu nag lu la koy may xale bu tolloo ci ndaw njàng rek moo ko mën a jariñ ak yar moytuloo ko yu safaanu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu juddoo ca Makkatal Mukarram dañ ko yóbbu ca baadiya ba, waaw ca baadiya ba maanaam ca village waaya. moo tax bu ñuy wax Yonent bi dafa nekkoon ca village waaya, loolu moom dafa amoon amoon fierté ci loolu. ca la yaroo ca Halimatu Saadiya, namp fa yaru fa, waaw ba foofu lañ ko opération yooyu la Muhammadul Bushri di wax suqa an sadrihi wa ukhrija fihi mudghatan waaye inda ghaslihi sawdaaw. nit ku nekk am nga ko. xotti nañu dënd wa, génnee fa lumb wu ñuul, raxas ko ba mu weextal, dugalaat ko xatamahu yumnul amin, ci la ko Jibril opéré dugalaat ko. ñu ne lumb googu mooy kiñaan wi nekk ci doomu aadama te ku nekk amee ka, waaw ku nekk amee ko kiñaan ku nekk amee nga ko. ba loola waral tabaarakallaahu nit ñi di iñaananti seen biir. nit ki dina iñaane ba iñaane boppam te yégul ne sax mu ngay iñaane boppam, ndax ki ngay iñaane li nga koy iñaane du ko wàññi dara, yow nag daf lay wàññi. alxasuudu laa yasuud, loolu Yonent bi yàlla muccal na ko ci. loolu lu jar di bàyyi xel la, fexe sa doom mu yaru ji ci environnement bu baax. foofu nag mbokk yi yenn saa yi dañ ciy jum, ndax fi ngay yóbbu sa njaboot yar ñaari yar rek la, jox tubaab bi mu yaral la wala jox diine gi mu yaral la, bu la ci gënal. mën nga nag yar ko ci sa kër muy jàng ñaar ñëpp, di bindee ndeyjoor di bindee càmmooy. yooyu boo ko mënee def ko baax na, waaye bul ko jox mukk ki nga xamante ne bokku leen diina ngëm-ngëm, bokku leen pas-pas, mu yaral la sa doom ni moom lay mel. bu dee ni moom nga bëgg mu mel ëllëg rek, bu melee noonu xamal ne yaa ko def. akrimu awlaadakum, waaw akrimu awlaadakum, man akrama awlaadahu akramahu llahu fil janna. ku teral sa njaboot yàlla dina la teral ci biir aljanna. sallallahu alayhi wa sallam njaboot am na ci biir aljanna déeg boo xamante ne yuqaalu laha daarul farxi laa yadxuluha illa man fariha sibyaan. ndeysaan piscine woo xamante ne piscinu faraxe la tudd, muy mbégte. nee na ko fay dugg mooy ki nga xamante ne ma ngay teral njaboot, waaw di leen bégal. waaw njaboot nag danga koy bégal di ko teral ci lu dagan lu baax. moo tax boo amee njaboot danga koy yar bu baax, danga koy toppatoo, dangay fexe mu jàng, dangay fexe mu découvrir xam addina wi lu muy dox, dangay fexe muccal ko ci yenn yi. waaye jël sa doom rek jox ko téléphone fu ko neex mu dugg. nit ñi léegi téléphone lañu yaroo. téléphone mooy yar seeni njaboot. sa njaboot bu la jëlee rek téléphone nga koy njëkk a jox. moo tax xale yi téléphone lañ njëkk a xam ak lu ne léegi. nga gis xale bu judd xamagul dara ci àddina waaye téléphone moom fu ko neex mën na ci dugg. loolu xam ngeen ko. te yooyu yëpp nag am na yu ci joué yoo xamante ne amaan na psychologue yi wala sociologue yi war nañ ci gindi. ndax doom day judd rek xam téléphone, xanaa kon am na ñu ne est-ce que lii parents yi miinoon téléphone wala di ko doon ko jëfandikoo est-ce que loolu moo répété wu ci ñoom. yooyu ñoom dinañ ci gindi. waaye ala kulli xaal yaral sa njaboot ginnaaw bi nga ko àndee ci kaw suuf. amul benn njaboot goo xamante ne demandé nga juddoo ci këru diw, déedéet. kër ga nga juddoo rek jàppal ne yàlla moo la dogal nga juddoo foofu. say waajur ñoom ñoo sabab lu nga juddoo foofu. te boo demee ba gis ne say waajur yi nanu melun ko, amoo droit ne damay démissionner, bëggatuma ñu jur ma, wut yeneeni waajur. déedéet, amoo droit boobu.
waaye léegi nag loo xamante ne amoo ci droit te fi nga juddoo rek foofu ngay juddoo ki la fexe wala ñi la fexe andi nga juddoo ci kër googa waaye ñooñu war nañ laa toppatoo di amal nañ la àq di yenn saa yi nga gis ñaari couple yu dem ba ci biir divorcé wu maanaam séparé wu kenn ku ci ne dem te duñu xalaat njaboot gi ñoom seen bopp rek la ñu xalaat mënatuñu ànd waaye duñu seet ne bu ñu mënatul ànd it ñoom ñi fi andi bëgg nañ ñoom saa ñu yeewoo gis yaay gis baay loolu xàq la bi ñu am ci seeni waajur yooyu waaye ngeen xañ leen xàq yooyu ngir lan topp seen naqari deret topp seen bànneexu bopp kenn ku ci ne yaa ngi topp sa bànneexu bopp moo tax yooyu ñoom ñaar ku ci joué loolu jàppar ne tooñ nga say njaboot ëllëg bu sa njaboot màggee abandonné la da gis koo xamante ne am na ay njaboot waaye njabootam yi dañ ko abandonné te amaan na moom moo leen tooñ yaru leen benn toppatoowu leen ñaar bàyyi na seen yaay dem ba moom it sonn ba dem dugg ci yeneen sëy fekk feneen fu mu dugg kooku buggul maanaa lu dul doom yi mu jur ak moom te yooyu dafay am te fekk loolu xàq la yi waajur yi amal seeni njaboot dee leen bàyyi xel loolu balaa divorce di am xalaat leen wala tansawul fadla baynakum bu leen fàttee li doxoon seen diggante teraanga yi doxoon seen diggante fonkante jamono yi ngay taxawaalu ci boppu koñ yi woowal leen ma ko jamono yi ngay yónni say njaboot say waajur ñu dem di la ñaanal wala say xarit fàttalikul ngoon googu jamono biñ lay wax ne takkal nañ la soxna mbégte bi nga amoon bul fàtte loolu loola tax ñu ngi koy wax ku góor ki di ko wax ku jigéen ki waaw bi ngay photo toogee ci sa kaw lal di photo di esthétique di sinap ak di def yooya sa mbégte yooyu nga amoon ci jamono yooyu waaye bu demee ba metti jàppal ne lu metti jullit lay dab te jullit it su la lu metti dabee dañ la wax ne sàllaw loolu muñ googu ngeen war a muñ leen ko ngir seen njaboot fexe leen ba seen foyer bu mu tas mag ñu baax ñi daawoon nañu wax ne njàmbaar mooy ki nga xamante ne takk na soxna dund ak moom lu yàgg te divorce amul seen diggante am na ay kër yoo xamante ne tas nañu ñaar tas nañu ñett te mënuñoo séparé wu tas ñetti passé te mënoo bàyyi ki nga loolu te su boobaa day doy waar ndax yàlla dafa wax ne at-talaaqu marratan fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaan waaw nit ki danga ko yor wu rafet wala nga bàyyi ko ndax at-talaaqu marrataani la ñaari yoon ngay passé ñetteel bi bu amee baada zawji lay doon waaw te su boobaa it mbokk yi day xaw a jafewaat ci yéen kon bu leen topp seen dënn bu demee ba metti génnal dem yow mi ku góor ba sa xel delluwaat nga ñëw toog waxtaan ak soxna amul benn sëy boo xamante day neex ba faaw sëy woo gis rek day yenn saa yi dina yëngu ba ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëngu te amoon na ba yàlla di ko wax ne yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka donc kër yëpp loolu mënu cee ñàkk bul jàpp ne rek kër gi daf mbir bi day neex ba faaw déedéet du noonu lay demee sant leen gërëm leen di leen ñaanal jàmm di leen jéggul bu baax ñëw nañu ak yéen fi ñu war a yëkkati jotaay wi incha allah ji asana ngi nii taxaw macha allah ñu sant gërëm mbokk yi ñu doon bàyyi xel yëpp ci seen émission jotaayu koor fii ci Sud FM 98.5 ñu jox leen dig daje incha allah ci kanam kilifa yi dinañ fi ñëw Oustaz Alioune Sall dinañ fi ñëw ci kanam ci yasalunaka ak Riyadou Salihin ginnaaw loolu it incha allah dinañ dellu siwaat fi guddi sant leen gërëm leen in uridu illa al islaha mastadaatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Papa Laye Dieye ziar naa la